بسم الله القائل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم والصلاة والسلام على ختم الأنبياء الذي فاق أرسال الأنبياء قائد الأمة منقذ البشرية برسالته العظمى سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار ورضي الله عن صاحب الختمية والكتمية مولانا أحمد بن محمد التجاني ورضا الله التام على خليفتهما غوث الزمان نفع البلاد مولانا الشيخ الإسلام محل النظر الله من خلقه مولانا الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه. mbokki jullit yi fi daje ma njëkkee sama kàddu ci jéggalu ci yéex a ñëw gi waaye du yéex a ñëw ak coobare waaye yéex a ñëw ak gàllankoor la ñi ma jiitu wax nañ ko ndax 16 heures biñ ma waxoon fekk na ma toog di xaar pour ñëw waaye nag kuy organiser soo jàppee ne diw mii daal def jox naa ko cër da ngay bëgg ñëpp dajee nga door ko woo mu ñëw fekk fa nit ñi doo bëgg mu ñëw fekk fa ay ñaari nit ñetti nit waaye yàlla def na ñun téeméeri nit teew ñaari nit teew ñoo yem ci ñun parce que fu ñu woo incha allah su feek amuñ ngant danañ dem uy ji suñ uy jee nag bu ñu fa fekkee benn nit jarul sax xaar ñi ci des bu ñu joxee micro bi ñu tàmbali parce que du mbooloo mi moo ñu amal importance waaye dajee bu dee ne benn jaami yàlla la sax bu fas yéenaa déglu surtout lu aju ci diine wala lu aju ci Mawlana Cheikh Ibrahim ñu wax ak moom loola moo ñu ñor ñaareel bi it na dama doon 50% jolof jolof 50% saalum saalum ndax fee mooy cosaan li fii mooy juddu bi su ko defee nag ni ma waroon a miinee Dakar gi lee ne mooy capital miinee wu ma ko moo tax du ne fu ma neex rek waxtu wu ma neexee jóg jëm si fa loolu mën naa am gàllankoor la ci gàllankoor yi nga xam ne moo ma tax a ñëw waaye su doon sama coobare 16 heures daf may fekk ci koñ bi di leen ne damay dugg ci kër mbokk yi toog fa sax di waxtaan ak ñoom di wéttaleante ba waxtu wi jot rek ma yegsi ci tànt bi waaye nag waxtu wi yàlla tuddoon ne ci la ñuy tàmbali ci lañ mën a tàmbali waaye nag rubba taxirin fihi xeyr léeg-léeg nga gis ak tardé goo xam ne jàmm rek la boot ca gannaawam ndax mën naa am su fekkoon ne teel naa ñëw dañuy nekk ci digg wax ji courant bi coupé waaye biñ daggee di julli ci lañ dagg courant bi ci lañ ko dellu siyaat bi ñuy sëlmalat mu mel ni bi ñuy tàmbali courant ñëw na ñi ngi ñaan yàlla tey ñaan waa Senelec ñu suturaal ñu te may ñu tuuti rek yaakaar naa ne yokkute lay doon ci Senelec mu leeralal ñu jox ñu courant boo xam ne danañ ci mën a jokkoo ak noppi jaami yàlla yi loolu moom foog naa ne du wàññi société bi du wàññi réew mi gannaaw loolu bi ma ñëwee ba xool carte d'invitation yi damaa gis ne non seulement man conférencier la mais ndekete parrain la parce que dama fekk tur yi nga xam ne ay parrain lañ ci biir am ci ñoo xam ne yàlla def na maak ñoom suñ jokkuwante xóot ba nga xam ne luñ leen tuddee nañ ma ko kon soo fekkee ñooñu ñu doon parrain yi ndekete yaay conférencier bi mais ndekete yaay parrain bi kon nag loolu itam dana doon teraanga ju yokk ci kaw teraanga di nuyu mbooloo mi ma fi fekk yépp ci ay góor ak ay jigéen di ci beral loxo ay nit ñoo xam ne danaa leen di beral loxo te duma ko tudd waaye seen xol dana yëg ne tudd naa leen ndax ay kóllëre lañ ñoo xam ne yàlla def na soppante nañ te yàlla rek tax te bañ xamante ba léegi gis naa ne sama cofeel ci ñoom mi ngi yokku ma yëg ne kon ñoom it seen cokku war naa yokku parce que la doon war a wàññi seen bos moo doon war a wàññi sama bos su fekkee ne man sama cofeel la ngi yokku gëm naa ne ñoom it seen cofeel la ngi yokku kon ñooñe ñoom it maa ngi leen di beral nuyu di gërëm it ñi nga xam ne ñoo ànd ak man ñëw te am na ci ñoo xam ne tey lañ door a yëg ne danaa dajee ak jaami yàlla yi fii loolu it itte la di ndokkeel sama mbokk Moustapha Gaaj ci njàngam alquran mu neex bi nga xam ne waxuma wér ak maxaari waxuma wér ak tajwid waaye wér ak tuddi baat yi loola it ña ngi ko ci ndokkeel ak ay yim tànn yal na yàlla barkeel di wax ne su fekkee ne benn GIE muy yëngatu boo xam ne dafay yokk koom-koom ñoo dajee war a waxtaan
daal di jël ku mel ni Alaaji Amat Taal yal na yàlla gën a fekk aw fanam te may ko wér ndax képp kuy jullit war nga ko yéena parce que mbooloo yu mel nii su dajeyaan du wax ne sama at yi du wax ne sama daraja ji day dagg itteem ñëw kon suñ ñëwee su teewut ànd ak ne ñun yëg nañ ne teew na dafay daal di am lu mu def ci xol yi waaye nag yàlla mi nga xam ne moo def gàllankoor ñi ngi koy ñaan temps bu ko neexee mu seppi gàllankoor na ko seppi ndax ñu man di dajaat ak moom fi ñu daan dajeeg moom. may wax ne GIE boobu nga xam ne mbootaayu jigéen la ngeen tànn war a waxtaan moo na am na thème yu dëppoo woon ak seen dund muy mënoon ngeen a wax développement économique lan la ci jigéen di war a mën a participer mënoon ngeen a wax GIE lan lay jariñ ci réew mi mais ngeen tànn Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy GIE bu mag bi ngeen def ko muy seen thème waxtaan te wax naa bari ki dem boo njaay ci benn waxtaan man ak oustaz Niang bu ñu doon def ci rajo bi may wax ne Cheikh Ibrahima Niass am na apport bu baax ci économie réewam parce que jullit la te principe bu islam dafay jàngale développement économique wala lim joxe mooy fondement wu développement économique ndax diine l'islam dafay santaane liggéey te dafay tere yàq te ñaar yooyu mooy économie soo liggéeyee yàlla may la nga ab ngóobeef teg ko fa te yàqoo ko ngóobeef dana ñëwaat fekk fi gi fi nekkoon soo jaayee sa capital yokku bénéfice ba nekk fa te yàqoo ko bu beneen ñëwaatee fekk ko fa bu yàggee da nga développé wu sur le plan économique te loolu mooy gis-gisu l'islam kon islam moo njëkk a jël doomu aadama yóbbu ko ci fu muy développé woo économiquement pour que lépp mën a développé wu ndax xam nañ ne Senghor moo waxoon ne le développement des hommes et le développement de tout l'homme kon nag su fekkee ne yaa ngi développé société ci benn côté développé goo ko mi ngi mel ni nga doon defar nit nga bëgg koo defar ci xam-xam te defaroo ko ci jikko wala nga bëgg koo jàngal te doo koy yóbbu ci jéem a liggéey dafa am benn côté boo développé bàyyi beneen côté boo xam ne li nga jot a développé leneen dana ko gàllankoor kon développé nit ki ci léppam mooy nga développé société bi ci léppam. kon nag Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moomu su fekkee ne moom ngeen jël def ko tem sant ko bàyyi tuuti ñaari gàllankoor ñëw na parce que pour waxtaanee Baye Niass ba mu jeex il faut nga waxtaan 75 ans parce que loolu booy dundam il faut nga wax 75 ans guddi ak bëccëg pour nga mën a indi li Baye def yëpp ak lim do yëpp comme nag ñun ci diir bu gàtt lañ dajee ci la ñuy teqalikoo bëgg cee nettali dundi koo xam ne 75 ans la yëngatu te léppam lu jara nettali la parce que Baye musta dugg ci lu amul njariñ kon yaakaar naa ne wax dëgg yàlla xam ngeen ne bi ngeen may sant lii du ma jotal liñ war a jotal ci Cheikh Ibrahim astamaak nag bi nga xamee ne moom aji réer la su lu waay découvrir ci Baye ba gëm ne jeexal naa ko léeg-léeg nga tase koo xam ne dana la wax ci moom lu mës a dugg ci sa nopp nga xam ne yow yaa ngi door a départ ci Baye da nga ci mën a déggee ne kenn du jeexal Baye loolu la ko naar gànnaar ba doon wax ne ko kenn du la xam ci àddina kenn du la xam ci àllaaxira ba mu yàgg mu joxoñ ko ne ko yow sax Niass xamoo sa bopp parce que Baye bu mën na xam boppam ci zahir mais balaa xam boppam ci baatin dafay jógee dem ca xaqiqatu ahmadiya te bu boobaa dafay seey te ku seey dootoo xam liy yëngatu waxtu woowa Baye dootu xam boppam kon ndegam moom moo réere boppam astamaak ñun ñi nga xam ne lu tuuti lañ mos ci moom. daan naa def su may waxtaan ci Baye dama naan dama jàng benn aaya alquran mu nuruma ak Baye ma ne mën nañ ko def résumé ne aaya bi dundi Baye la ndax dama jàng alquran yàlla di wax ne daraba allahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha sabitun wa farruha fi samaa'i tuuti ukulaha kulla xiinin bi izni rabbiha ma ne bii aaya daal dafa mel ni yàlla daf ñoo bëggoon a jàngal kuy Baye Niass parce que yàlla daf ne mi ngi dóor aw léeb ci benn baat ma gis ne Baye baat la waaye nag baat bu oyof la njax ñetti xaraf la mais lam ëmb lu xóot la mën naa am balañ fette xalikoo mos ci mu ne suñuy misaal baat boobu dafay mel ni daf koy misaal ci garab ma ne kon Baye garab la mu ne nag waaye garab bu teey ma gis ne Baye yëngatoom ak dalam yépp njariñ la ma gis ne kon Baye daal garab bu teey la
mu ne asluha sabitun ay renam lu sampu la ma gis ne Baye mi ngi jàngee ci baayam Alaaji Abdoulaye jàngee ci baayam Muhammad ma gis ne kon baayam a ko jàngal te baayam a ko jàngal dëgg loolu cosaan gënu koo wér ma xam ne kon Baye moom ay renam sampu nañ ndax ci ay waajuram la jëlee xam-xamam. wa farwa fi samaa'i yàlla ngay wax mu ne garab gi dafa sànni ay bànqaasam ci asamaan mu tasaaroo ma gis ne Baye ngi nii tey Géejawaay te boo demee kat ci biir Sénégal am na géew yeneen yu Baye te boo demee ña ngay géewal Baye Nigéria ña ngi koy géewal Amérique ña ngi koy géewal fu nekk ci àddina bi kon Baye moom ay bànqaasam dafa tasaaroo ci àddina bi. aaya bi ne tuuti ukula kulla xiinin mi ngi joxe meññatam waxtu wu nekk ma gis ne meññatu Baye mooy maarifatu billahi mën nañ caa yegg balaa waxtaan wee tas te Baye nit xam na yàlla fajar nit xam na yàlla yoor nit xam na ko digg bëccëg nit xam na ko tàkkusaan nit xam na ko timis nit xam na ko géeye nit xam na ko diggu guddi te ku xam ne Baye ma xamal kon meññatam moom waxtu wu nekk mi ngi koy joxe waaye nag ci ndigalal baayam la koy joxe ci ndigalal yàlla la koy joxe. ma gis ne Baye lim jàng yépp ci lu doomu aadama di jàngal doomu aadama baayam Alaaji Abdoulaye Niass moo ko jàngal kon ma gis ne ndigal li daal su fekkoon ne ci moom la ko jëlee kon kooka daf koy jox taawam mi xalifa su fekkoon ne ci astu jànqa la koy jëlee daf koy jox taawam muy mamarasta wala taawam bi dund ba samp kër muy Mahmoud waaye yàlla dafa romb ñoo ñépp ndax bëti yàlla bi fa muy xool doomu aadama du fa xool ndax njëkk doomu aadama di ñëw fekk na yàlla xool fa muy xool mu bàyyi ba ñëpp di nelaw mu tànn Baye def ko lim ko def kon Baye lu muy joxe rek jëleewut ko ci ndigalal benn doomu aadama man ko jëlee ci ndigalal yàlla parce que bu doon ci ndigalal baayam la maarifa bi Baye di séddale kon baayam Alaaji Abdoulaye moo koy séddale wa faqidu shay la yooti Baye moomu damaa jàng ci kaashiful albas bi mu taalif ca tarjumaan ja Sidi Ali Cissé bam ñuy waxal kuy Baye Niass mi taalif téere bi ba mu agsee jiba ci waxtu wi mu juddu mu ne wulida radiyallahu anhu yowma alxamisi baada al asri inda intisaafi rajabil fardi mu ne Baye ngi juddu alxames ci gannaaw tàkkusaan ci dëkk bu ñu naan Tayba Ñaseen ci weeru rajab ma ne dëgg-dëgg Baye la yàlla may léppam daf ko tànn mi ngi juddu bési alxames te baati xamis làkku arab la mooy juróomeel gannaaw Baye nag moo ñëw di yóbbu nit ñi ci juróomi pays yàlla ji muy zaatillahi taala xaqatu muhammadiya ahmadiya ibrahimiya ak naasuutiya biñ toog nii tey di waxtaane Baye gannaaw Baye mooy tiri nit ñi ci pays yooyu juróomeeli pays rek la mën a judd kon moo tax mu judd ba si alxames Baye ngi judd gannaaw tàkkusaan Baye mënta judd fajar mënta judd tusubaar mënta judd timis mënta judd gee li ko waral mooy lëndëm gi nga xam ne ku nekk sa bopp nga fay gis mooy diggu guddi tërës loola jëmmi yàlla ji rek la tolloo kon nag julli gee nañ ko tuddee jëmmi yàlla ji fajar gi xar leer gi di tàmbali tey yokku péex mu neex moomu yónnantu bee ko yelloo kon mooy julli fajar Cheikh na Ahmad Tidiane leer nañ waaye nag borom xaal la yaramam dafa tàng loolu taxaan bu defaraan buur yàlla ba mu baax mu toxal ko feneen balaa moo toog xaatiram rooti dara ci Cheikh Tidiane xaatir booba dëpp lor ko ndax kat sa cheikhu murabbi mën nga dend ak moom mu nuyuwanteeg jigéen nga ne ay yaakaaroo yàkkeen mbaa amul bànneex ci nuyu gi mu ko nuyu fekk loola sa xaatir romb rek ci pays ku toll ca foofa war a too foraatu ci xaatir loolu loola fël la fayu mu doon lu métti ci yow su ko defee nag borom pays bu tàng boobu julli tusubaar la tolloon mooy Cheikh na Ahmad Tidiane gannaaw julli tusubaar nag tàkkusaan la Baye moom moo tax foofu rek la mën a judd Baye Tayba rek la mën a juddoo parce que Tayba tur la ci turi Madina Yasriba Madina ak tur yu bëri yi Madinatu Munawwara am yépp kon yónnant bi ki nga xam ne ndonoom la di séddale lam doon joxe buy ñëw ëllëg fa yónnant bi tëdd te dootu fa jóg foofa la waa ji war a déparé moo tax su ko defee jiwut ca Arabie Saoudite ca Madinatul Munawwara il faut mu seet dëkk boo xam ne day dëppoo ak moom tur loolaa tax mu juddoo Tayba waaye ci weeru rajab la te rajab ci la yàlla rañaanee woon yónnant bi mu jiite yónnant yépp baytul muqaddis xotte asamaan yi ba juróom-ñaari asamaan yi jeex dem ba ca déngëre ba alburaax mi ko doon yóbbu ne ko fii laa mën a yem su ma avancé lakk
yooyu junj nag mën nañ cee dëppaat ne ko su ma avancé lakk te yonent bi war naa dem ndax yàllaa ko soxla te lu mu soxla mu am mu continuer ba ñaar nekkatu fa ndax benn bi nee na menteng ci benn bi dellu siwaat te loola ci weeru rajab lañ ko rañaanee woon te bàyyi mooy rañaane jaami yàlla yi di leen jaarale fañ jaarale woon yonent bi kon mënta judd lu dul weer wi ñu rañaanee woon yonent bi kon bàyyi rajab rek la mën a ñëw ci àddina bi amma bàyyi nag fa mu juddoo Sidi Ali Cissé mi ngi wax ne nashaa fi hijri walidihi radiyallahu anhu za wafafin wa diyanatin wa tuqa wa muru'a wa siyana wa adabin wa wara'in ca yenn baat yañ ca tànn mu ne bàyyi mi ngi juddoo ci ëttëb baayam mi alhaaji Abdoulahi te ngeen xam ko bu baax ndax fa ngeen cosaanoo fa la alhaaji Abdoulahi cosaanoo ñun lañ cuub ñu furi waaye alhaaji Abdoulahi moom foofa la cosaanoo am 17 ans yu teg ay weer baayam di wuy si geeri maba bi mu jóg ànd ak moom ndax bëggut ko woon a bàyyi gannaaw dafa bëggoon mu mottali àlluwaam mu ñëw ak moom Saalum looloo ñu andi Saalum ba bàyyi doon wax ne wulittu bi Tayba wa taraaraatu bi Koosi wal aslu Jolof xiina antasibu mu ne maa ngi juddoo Tayba waaye maa ngi màggee Koosi ca digganteem ak lew na waaye nag su fekkee ne da nga maa laaj fuy sa cosaan ma ne la Jolof laa cosaanoo kon nag su fekkee ne jolof ngeen te di ko tiitaroo Alaaji Abdoulaye jolof bu furiwul la kon yaakaar naa ne war ngeen ko xam ngeen ko ci jëmmam ndax cosaanam waaye xam ngeen ko ci meññetam ndax bi Cheikh Ibrahima ñëwee fi mu jaar ak yéen ñi ngi laaj ndax jaar na fa ak ñeneen waaye nag am na ñeneen ñuy laaj ndax ñoom it la leen bàyyi mosal keneen mos na ko kudut ñoom bàyyi nag moo mel noonu garab gu teey la boo lekkee da ngay foog ne suukar si ci doomi mango bi yow kenn rek a ko xam fekk na nag ñi mos ñaw yépp xam nañ ne saf na mi ngi juddoo ci ëtti baayam mi nga xam ne dafa amoon ak fegu dëgg-dëgg boo fekkee sa baay am ak fegu ci diine àddina nangul ko nga fekk say mag yaru ci loolu sa lépp yaru ci loolu war nañoo xam ne yow it ca loola ngay yaru Maam Alaaji Abdoulaye ku amoon fegu la ku amoon xam-xam la ku amoon diine la ku amoon yar la ku amoon kersa la waaye tamit nag ku fuuglu woon la ndax Maam Alaaji Abdoulaye yàlla dafa defoon moom mu wax ne saar wi muy jiitee ji fajar balaa tëdd nafat ko su xëyee balaa dem ci jàkka ji dana nattu boppam tari ko door a dem ca jàkka ji jiitee ko suñ ko waxaat ne ko alaaji lii nag mu ne man masala daaw duma ko atteereen foog ma seetaat ko ndax bu ma jógee bu ma gàgg ndax ku nit ñi di déglu nga war leen a gindi boo joxoñee rek fa la war a doon bi nit ñi di werante ndax gerte danañ ko joxe azaka wala déet dafa jël ñaari mbuus jël gerte kumbur def ci benn bi jël gerte kemb def ci benn bi yenu mbuus mi dëkk bu mu wàcc laaj mufti ba su ñëwee ne ko lii num tudd ci seen làkk mu wax mu bind ne ko ndax danañ ko joxe azaka mu génnee fatwaam ba mu wëree ba ñëw la waxoon fatwaam bu rëy booba te kilifay diine yi ci Sénégal ñu ci bëri wax nañ ko mooy ne gerte lu gaar la te dana fi jógee balaa addinaa tukki kon duur lu ñuy joxe azaka jamono dem na nag ba nga xam ne njëg gi ak bëriwaayi mbay mi ci réew mi demoon na ba am ñu def fatwa weddi sëriñ soosu bëgg koo def waaye ba bàyyi génnee ñaar fukki baytam yeeg juróom ca zakaatul haareen ñooña ca lañ noppi ndax gis naa ko ci taalifoon téere bañ ko laajaatee daf ne ku gëm ne danañ ko joxe na joxe ku gëm ne duñ ko joxe bu mu joxe te bu njëkk daf ne woon dañ koo war a joxe ku ko joxewul diggaale koog yàlla kër googu ci la bàyyi yaroo yàlla it may ko cosaan gu dal googu moo tax mu ne walhamdulillahi nachatu taahiran maa qultu faxran bal nataqtu shakira mu ne maa ngi sant yàlla ndax man ci cosaan lu teey lu laab ci laa jógee li may wax noonu nag sant yàllaa tax ma di ko wax waaye du wut puuka réew ma gis ne yonent bi waxoon na ne ana xiyaaru naas wala faxra mbindeef yëpp maa ci gën te waxuma ko ngir tiitaru waaye lim doon dëgg moo tax ma wax ko ma gis ne kon Cheikh Ibrahima buy wax lii te amu ci kersa comme daf ne isa saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masiru bàyyidu moom wax na ne gën ci mbindeef bu tegee tànkam mu teg bu taxawee mu taxaw feeg taxawut itam du taxaw kon law yonent bi waxoon su ko bàyyi di wax te xam ne yonent bi amu ci woon kersa daf koy wax waaye nag day indi siixa ba nekk fee mu nekk kamalul ittisaali ndax wax jee mooy wax ji qara alqur'ana ala yadi walidihi wa cheikhihi alwahid hatta hafizahu hifzan jayidan bi riwayati warsha an nafi' yafi'an
Baye mi ngi jàngee alquran ci baayam alxaaji Abdoulaye Niass teel koo mokkal lool ba mokkalam gi fekk na ay magam yu nekk ci biir daara ji mu mokkal te ñoom mokkaluñ ba nga xam ne bu daan dem di wattu ji golo baayam daf ko daan wax ne soo demee dee ko jàng ci kaw ñépp di la dégg ndax bu ëllëgee bu ñu waxee ne mokkal na ko ñu ne ko kañ la muy won alquran bu mokkee du njombe waaye waxtu wam koy def fekk na mokkal na ko bu yàgg ndax mag nettali na ma ne ca daara ja bu ñu leen daan laaj gone foo toll nga ne saar nangam gone foo toll ñu ne saar nangam soo laajee bàyyi ne ko yow foo toll dañ naan ko kii moom kenn xamu fu mu toll parce que ñun dañoo xëy rek gis ko lépp moom moo tax bu xëyaan di sàmmi golo rek ma ngi koy jàng ci kaw ci ndigalal baayam loolu moo tax de ñi ngi nettali ne pël ba romb na ko muy xëy muy romb ko di sàmmi muy jàng rek mu ñëw ngoon muy jàng mu ne ko dëgg dëgg gone yaa bëri wax ci suba ngay wax ci ngoon ngay wax gone looy wax li muy wax mooy li ñu dajale nii li yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi woon moom la bëgg mu gën a leer ci bopp yi dëgër loolaa taxoon noppiwut suba noppiwut ngoon ba mokkalee alquran ci ndawi looy looy booba nag la ko bàyyam dalal xam-xam mu commencé nag yër téere yi tàmbalee ko ca tàmbaliyaay ba ñëpp daan dal muy Laxdari yu yéeg jëm kaw ba jeexal ci baayam téere yi nga xam ne daan nañ ko jàng ci Sénégal yépp te baayam daan ko lal di jàngale léeg-léeg nga dégg ku ne la jàngal naa Baye Niass wala soo baay jàngal na Baye Niass Baye Niass wax na te waxam laa gën a gëm ci wax yi ñooñu ndax damaa seetlu ne gisaguma waxi Baye mu uuteeg alquran gisaguma ko mu uuteeg sunnaay yónnant bi ma gëm ne kon lu mu wax wér na moom mu wax ne keroog bi ko baayam tëjalee téere di ko tuddal keroog la gëj a dégg ku koy tuddal baat kon mooy ne ci baayam rek la jàngee moo ko wax ne maa ngi sant yàlla sama tàmbali ci njàng téere ba fi ma koy yemal soo bàyyi moo ma jàngal loolu moo tax magam alaaji Mohamed Zeyna bu doonoon xaritam lool doonoon borom xam-xam bu ñëpp naw ba muy lal di jàngale bay jàngale maqaama ñëpp di dem di jàngi waxtu jàng wi su jotee bàyyi jëlaat yeneen téere di yër nit ñi daal di ne bàyyi dem boole ji ko maam alaaji Abdoulaye mu ne ko maqaama de alaaji Mohamed Zeyna bu mi ngi koy jàngale te ku ci yàlla may la demal nga dem jàngi ko mu ne ko bàyyi man damaa gisul lu jar jàng ci maqaama loolu bàyyi ci du ko wax ne nañ 3/4 langue arabe mi ngi ci biir maqaama bàyyi ne gisul te lu jar jàng ma jox ko bàyyi maamalaaji réglé ko ci maqaama bu njëkk bi mu wax ci lu maamalaaji musta dégg mu jàll ci ñaareel bi noonu mu ne ko yow demal mën nga koo ñàkk a jàng ne leen bu leen ko toppandoor nit ñi door a xam ne wax dëgg yàlla am na kuy làqoog moom di ko jàngal ku dul bàyyam mi ko daan jàngal mu tànn ñi ci doon mag ber leen di leen ko jàngal buñ ñëwee ba mu jàngale téere yi xam daal di ne waaw yónnantu nangam moom ku xam ci mbiram Baye Xalifa ne man daal di cay wax ay kawteef maam laa ji ne waaw góor lee mag ku mag nit nga koy magee dara biñ génnee Baye laaj moo zéna bu ne bàyyi téere bu bees ñëw na ci kër gi de mu ne ko kii li muy wax nii Baye dafay làqatu di ko jàngal waaye baax na daal di lëñ lañu ba gis téere bi rek ñu làqatoo ak moom bi waxtu jàng di jot a fekk pare nañ ci téere bi ñu ñëwaat rek lal darsi bi rek mu jàngale ba pare daal di ne ku xam yónnantu nangam luy mbiram balaañ moo zéna bu ne ko man de xam naa ko waaye Ibrahima it xam na ko mu ne waaw wax leen ma dégg kii wax bam xaaj ki ci des daal di mottali tari li ci téere bi daal di firi daal di ne ko yónnantu diw it xam nañ ko di ak yónnantu diw ak yónnantu diw maama laa ji ne sama denc ba gis ngeen ko kon déggee nañ ci ne téere bu yem noonu ba doon luy jaaxal ay doomu aadama ku ko mën a jël ci sa ron ngegeenaalu bàyyi sa diir bu gàtt nga jeexal téere bi yaakaar naa ne yàlla may na la ngay mën a enregistrer lu raw li computer di mën a enregistrer mais loolu moo ko may xoon lu bàyyi wax teg nañ ci bët waaye nag bi mu jàngee ba jeexal téere yi yàlla dafa mayoon bàyyi mu nekk koo xam ne dafa ràññeeku ci jamono ba Cheikhu Khady Thiam ci Koosi dafa nettali mu ne ñoom biñ nekkee ay xale ànd ak Baye nekk ay moromam ci jëmm Baye daf leen daan wax
ne leen nañ leen dem foyi suñ génnee mu ne leen tey jihaad la yow yaay saaba nangam yow yaay saaba nangam tur yuñ mos ta dégg ñoom ne nañ ñoom biñ demee ba dal téere la ñuy door a xam tur ya leen bàyyi doon wax bu tayee moom ñoom ci xare la bu beneen yoonee ma ngay aji màkka ma ngay tàggoo su demee ba ci bànqaas bi mu langaamu rocci këyit ne leetar bii maa ngi dëkk nangam joxal leen ma ko diw ñoom biñ doyee mag lañ door a xam ne dëkk yooyu bàyyi doon wax mooy dëkk yi bàyyi daan jaar pour dem màkka xoolal kon xam ne yaa ngi ci daara ñu ne yaa ngi di jàng ngay nettali loon xam ne ñiy jàngale téere yi maîtriser wuñ ko ni nga ko maîtriser ku yàlla tàllal écran wu àddina bi rek yaa man loolu bàyyi nag ba mu jàngee ba jeexal téere yooyu nag booba la door a takkaayu nag daal di ne lépp loo xam ne dañ koy dégg fas naa yéen a dégg ko waaye lépp loo xam ne it bët moo koy xool enregistré ko ci xel mi làmmiñ di ko tuddool nag loola it danaa ca jaar ba mu demee ba yàlla may ko loolu comme ni ko Ali Cissé waxee nu ma suma chamira ala saaidil jaddi wal ijtihaadi fi tahsili al ulumi الرسمية المنطوق منها والمفهوم حتى استفاد وعلم وبلغ فيها المنى والمراد وتبحر فيها وتفنن بجميع فنونها فأقامه الله نفعا للعباد booba la yàlla door a bàyyi ñëpp ba ñuy nelaw nag mu ne nuus sawaa ji yëkkati ko ca kaw ne ko yow tànn naa la njëriñ nga ñeel jaami yàlla yi Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu suñ jaaree brièvement rek ci njàngam wax ne jeexaloon na li ñuy jàng Sénégal wax ne it koo xam ne du nit jaar naa ak moom fuñ du jaar ak nit yi ordinaire xamal ko lool xam ne du kum neex mu xam ko kum pare ci yow yaa koy xam jox ko nag lam yéemee nit ñi benn exemple doy na ci Baye Niass bi baayam génnee àddina benn taalibe bind ko leetar ne ko damaa bëggoon nga firil ma alquran Baye dafa bind leetar magam xalifa di ko ñaan ndigal ci firi alquran ne ko su fi sama baay nekkoon moom lay ñaan ndigal pour firi alquran nekkut fi te doom ju baax taawi baayam su fi nekkee mooy baayam kon nag yow lay ñaan ndigal te di la wax ne tàggul ma sama yaay te nga expliquer ko li ma nekk ne ko dara duma ci jot dama nisaroon ne aji laaj duma laaj ma xam ñàkk koo wax te am na ku ne mën naa ko firil alquran ma yaakaar ne mën naa ko firil alquran kon duma kafaara ci loolu kon foog ma firil ko alquran may ma ndigal te nga wax ak sama yaay ba mu dal ba mu waree firi alquran boobu temps kuy firi alquran ci Sénégal téere Jalaalayni ngay jël Maam Alaaji Abdoulaye amoon na Jalaalayni ba mu daan firee alquran mu nekk ci loxo taaw bi bàyyi laaj téere bi nit ñi dem ci Baye Khalifa ne ko dafa goog bu ko jox muy firi lalkati firi alquran bu mel ni yow du fi nekk geneen gone di goog lu di lal bu ko jox Jalaalayni bi mu daal di ne ko nit ñi kan ne nañ bu ma la jox Jalaalayni bi attention problème bi tàngoon na mais Baye Khalifa ku bëggoon Baye la ku ko respecté woon la Baye it ku bëggoon Baye Khalifa la ku ko respecté la ñu daal di ñëw mu daal di dem laaj ko mu bañ magam ji mbokk ak ndey ak Baye di Mahmoud dem ca Baye Khalifa ne ko téere firi alquran bi da nga ma ko jox mu firi añaan ngeen lool da ngeen ko jox wala da ngeen fi dégg xeex bu ngeen mës a gis xaaral bañ julli tàkkusaan te indiwoo tafsir bi ñu julli tàkkusaan ba sëlmal rek Baye Khalifa génn rek Baye Mahmoud jóg ku nekk mbooloo ngi topp ci sa gannaaw ñu nar a songoo am mag ñuy yuuxu bàyyi na leen dara du xew lu ñaaw comme njabooti Maam Alaaji gi dañoo ragal ndox rek niir wi deqaar rek ndox mi sotti kee daw jëm néegam kii daw jëm néegam biñ duggee seen néeg yi bi muy sebetiet bàyyi dem ci Mahmoud ne ko bàyyil ma jël yaxi alquran kaamili alquran nas bi firi ci danaa wax ba wax lu Jalaalayni andi wut il n'a pas encore 30 ans bi bàyyi di def loolu amul 30 ans parce que boobu mi ngi ci loxo Baye Khalifa te mi ngi sanc Medina 30 ci bi mu amee 30 ans en 1930 parce qu'il est né en 1900 te mi ngi sanc Medina en 1930 donc soo ko seetee Baye amutoon 30 ans bi muy def loolu Baye lal firi alquran ma di dem ñi yebal frère am bu ñuy wax Baye Ousmane Mariama ku neex xel la woon
ñu ne ko demal nga déglu firi alquranam mi seet ndax li muy wax xam naa dana fa nannati ba sonn waaye tey dana firi mu gàtt. Baye Ousmane Mariama jógee lew na dem Koosi fekkee ji firi alquran yi bàyyi ma attention taalibe Baye bu nekk loo gàtt gàtt tànk war ngaa dem Koosi. Koosi taalibe Baye loo gàtt gàtt tànk ndegam Baye ñor na la demal Koosi fa la Baye njëkk a firee alquran fa la Baye njëkk a tarbiya doomu aadama mu fëgg dënnam yegg ci yàlla fa la Baye njëkk a gàmmoo kon ñetti fondation yi mission yi Cheikh Ibrahim yépp ma ngi ko defee Koosi kon nag ku ñemee doon taalibe te doo dem Koosi boo paree nag ma wax fi nga wéeru ba tax doo def loolu. Baye Ousmane Mariama ba mu demee ca firi ma bàyyi lal firi alquran ba mu jeex mu topp guddi gi ñib si ba mu ñibsee rek daal di lal ab kiyam rek commencé jël ay yéreem di ëmb di ca dugal di seet ay mbiskitam ak ay gerteem pour yóbbal bi muy dundee magam ya daal di daw ñëw daal di ne ko nakam firi mi gàtt na de mu ne leen man ñëwuma pour jox leen xabaar de damaa ñëw pour jël si samay yére dellu ndax la ma ko dégg muy wax sañu maa wax ne suñ bàyyi xamu ko woon mais su ko xamee it mosu koo wax. ca la Baye di firee ba yegg ci place ne Jalaalay ni dëggam rëcc na ko fii te Baye def na ko ci ñu bëri même Busari sax Baye daan naw ay jàng ay way kéem ba mu yàgg mu ne ah yaaram la dégg na arab lool waaye wallaay maa ko gën a xam yonent bi di gàmm ba mu yàgg mu yegg ci bayti Busayri bu muy waxee naan yonent bi yàlla tànn la defee la nii ba mu yàgg mu ne ko dafa mel ni yàlla daf la doon laaj ni la neex mu bindee la ko mu ne ko ni neex yàlla moo gën a mat ni neex yonent bi looloo tax na neex yàlla gën a mat yàlla ba muy bind yonent bi laajut ko ci dara moo xool na ko neex mu bindee ko. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu suñ koy xool ci biir diine moom moo waxoon ne fa in sallasu aw ashraku fa nasibuna huwa alxaq wa tawxidu bal hal mumazija taxallasa li tawxidi man qaala muqinan huwa almaliku alxaqu almuqaddasu zasaja Baye mu ne bi nit ñi di taxaw naan au nom du Père du Fils et du Saint-Esprit di indi ñetti yàlla jël yàlla def ko yàlla jël Isa def ko yàlla jël Mariam def ko yàlla mu ne leen waxtu woowu man Baye kennal yàlla man moom laa jël def ko muy sama part soo fi amoon ñetti yàlla yàlla ji ne dafa bëgg nga dund yàlla ji ne dafa bëgg nga dee luy am ban yàllaay am il faut am yàlla jool xam ne décret dana folleeku ka folleeku leen matut yàlla parce que yàlla du wax muy teppeeku kon ñaari yàlla mënta nekk astanaak ñetti yàlla moo tax benn waaye mos na ma wax ne ma su ngeen ñëwee ku xaal ci yéen rek fëgg dënnam oote ne mooy yàlla ah mu mel ni millions yi yàllaa fi nekk ma ne ko waaw gerte ña ngi koy yëy Saalum ñi ngi koy yëy Dakar te lépp gerte la te gerte moom benn gerte rek la bokk ci taxut nga doo lépp bokk ci taxut nga doo lépp lii bàyyi tuuti la baaraam bi bàyyi tuuti la nopp bi bàyyi tuuti la lex bi bàyyi tuuti la doq gi bàyyi tuuti la mais bàyyi tuuti yi bëri wuñ benn la te terewut ku nekk ci ñoom boo ko daggee dagg nga bàyyi tuuti Baye mu ne leen kenn rek nag moo mën a wéetal yàlla man nag tànn naa wéetal yàlla yéen fi ngeen di tànnee di def yàlla yu bëri naan 2 3 4 ak yooyu man tànn naa benn yàlla rek waaye tànn benn yàlla googu nag tawxiital yàlla kenn rek moo ko man mooy ki nga xam ne benn jubluwaay rek la am gisul lu may jëmm ja attention mais wax ju jar segg la dañ ko war a dugal ci tamit tay lay ko danaay wax ne léeg-léeg nga gis ku ne la damay wéetal yàlla jël kurusam yore sa jaadaam laal laj koloñam génnee ay ñaan lal der toog ci yaa ngi fa der ba këyit ga laj koloñ ja kurus ga ba pare te yàlla ngi fa maanaam luy bëgg a mat bay ba pare nga ne da ngay kennal waxtu wi ngay oote ne ba nga tëjoo kenn la waxtu woowa yow yaa ngi gis yu bëri wéetal yàlla moom kenn rek ko man yàlla nañu yàlla may ñu mën cee yegg balaa ñoo jeexal Baye moom mu ne rafaatu liwaa addiini bi zikri saarixan wa zikri wa wuddi kaana fil qalbi rasiqa Baye mu ne man Baye maa yëkkati drapeau yi l'islam ñu ne ko waaw noo yëkkatee drapeau yi l'islam mu ne leen tudd yàlla
non bàyyi la yàlla may mbooti tudd yàlla. ñaata air yi tudd yàlla moo am Sénégal yépp ñu di ko askan Baye. ñaata air Mauritanie ñaata air Mali ñaata air Nigéria air yëpp bàyyee ko moom millions yi air yi tudd yàlla nga am ko te waxtu wuñ ko tuddee ñëpp dem fenn fi non moom la yàlla may moo tax yëkkati drapeau l'islam bàyyi ci tudd yàlla rek la ko mënee moo tax mu ne tudd yàlla googu mi ngi fii non ndekete mag ñuy firil léeb bi fi yàlla di waxee ne maa leen gën a jege seen buumi xol yi loolaa wax tax bàyyi ne loolu moom fil qalbi rasiqan loola moom am na rusuux ci xolam bi parce que xol lu am importance la ci pays yàlla bi mën naa am ñu yegg fa balaa waxtaan a tas bàyyi mu ne ufawidu amri lil ilahi mutaabian li minhaji xayril xalqi bahril makarimi man bàyyi joyal naa sama mbir yépp mu jëm ci yàlla bi sarayaani xayumiyati fi kulli shay lépp joyal nga ko dénk ko yàlla amatuloo sa bopp dara paase ngal maqaama baat bi ñuy wax ci fatihatul kitab sooy jàng fatiha bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim maliki yawmi din daa di ne ko iyyaka na'budu yow daal la ñuy jaamu mais kon dafa mel ni yaa ngi def dara te wallaahi kenn deful dara parce que kenn amul bay def dara bon du nopp bu nekk koy dégg aussi bàyyi ne nag gannaaw bu ma jëlee lépp jox ko yónnant bi yàlla kon topp naa nag lefu yónnant bi sallallahu alayhi wa sallam parce que ku bëgg a topp yàlla foog nga topp yónnant bi sallallahu alayhi wa sallam li yàlla bëgg nit ñi jaar ci ëmb na ko jox ko yónnant bi ku bëgg a jubóog yàlla nag da ngay juboo jeeg yàlla ci biir partem boobu nga xam ne mooy bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nag luy mbootam ci topp yónnant bi mooy bëgg ko soo bëggee dara ba bëgg gi doon ngëm ba nga jeex ca tàkk loo ko gis mu nekk rek da nga ko jéem ñu gis naa jaami yàlla yoo xam ne da nga leen di gis ñu kaalawu kaala bu jekk jël mbicc mi sànni ci gannaaw jël ay verre teg jël kantee ci seen loxo te mën naam jubluwuñ ci lu may nuróole kiñ fan mais moom it dundam yépp noonu la ko defoon yónnantu baa ngi naa ko visé bu ma ko bàyyi ci dara moo tax Mohamed Ndaw mu ne du ma wax man de ne yi bàyyi mooy yónnantu bi waaye xam naa ne ni ma siira jàngalee ne na la bëti yónnantu bi mel mu ne damaa xool bëti bàyyi mu nuru ma ni ma gis ne noonu la bakkanam bi mel ma xool bàyyi mu nuru ma ko ni ma gisee ñu wax ma yaatu dënnam ma xool bàyyi mu nuru ma ko jikkoom ja ca yërmande ca xamle ca jëriñ jaami yàlla yi ca muuñ ga ci li nga war a muuñ mais su rastuñ yi jotee ci loo war a rastuñ yi bàyyi ras ko na ko yónnantu bi daan rasee mu ne dëgg dëgg man xaw ma ndax ñaar am na mu ne moom daal diggante bàyyi ak yónnantu bi mi ngi mel ni 5 ak 5 làkk yee ute waaye benn la wala nga romb 5000 di wut junne bravo yow de mel na ni déglu nga kaset bi non kaset yi si karlan buñ génnee te bëggoon ñëpp jënd ko nag parce que mag ñu cay waxal dara ci bàyyi te jaral na leen ko parce que moo tax ngeen tànt di wax ci bàyyi bàyyi moom daal di koy bëgg rek ba jeex tàkk mais mbëggeel dafay waral toppandoor ci lu feeñ ak ci lu nëbbu moo tax mu ne damaa toppandoor yónnantu bi ba niru ko ba far ko dox ku man loolu rek na wax moo tax bàyyi mu ne fa in tasaluni an habibi wa sayyidi fa taaha habibullahi mal ghayru ma wa ma mu ne su fekkee ne dañ laa laaj ne la bàyyi mii yow bàyyi koo bëgg koo sopp koo fan mu ne su may tontu damay wax ne fa taaha habibullahi ki may wax mooy dama naan taaha la mooy yonent yàlla Muhammad waaye li tax ma fan ko nag xoolal bàyyi mooy pédagogue mënoon na wax rek ne yonent bi laa fan yem ci mais daf lay waxaale pourquoi mu fan ko mu ne la fay mu ne su fekkee ne wax na ne moom mooy soppeem te mooy sëriñam fa taaha habibullahi kon lam nekk soppeeb yàlla moo tax ma sopp ko ndax ma amee ca soppeel ak yàlla xam nga bàyyi li ko ñor mooy mbëggeel ak yàlla comme yàlla nag mbëggeelam bi def na ko ci jëmm ji ñuy wax Muhammad mu daw rek bëgg loola rek fekk fa yàlla bëggaale ko yàlla bëgg ko restreindre angle moom la bàyyi di def au lieu mu nekk fi di jaar yoon wu gudd mu daw ci li nga xam ne boo demee fekk fa mbëggeeli yàlla mu bëgg loola rek ci bàlle fa mbëggeeli yàlla bàyyi wax def fa waxti wa saati saraftu li zikrihi
salatan wa mathan minhu qad sirtu jaylama man Baye soo bëggee xam pourquoi nit ñi topp ma pourquoi nit ñi di ma déglu pourquoi lii pourquoi lee damaa jël sama waxtu samay guddeeg samay bëccëg sama temps sama heure sama lépp dama koo jël rek def ko ci tuddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye julli ya may julli ca moom tagg ya ma koy tagg ca la ma yàlla yëkkatee rek fal ma jiitu lépp moo tax mu wax ne fa man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahalan muharrama képp koo xam ne nag foog nga ne sa mbëggeel ci yonent bi dab na sama mbëggeel ci yonent bi mu ne la soxla nga loo xam ne lu mënta nekk la waxaat ne soxla ngaa jël sa baaraam bi laal ko ci weer wi waxaat feneen ne soxla ngaa delloo si démb ku mënta delloo si démb mënoo jël sa baaraam bi laal ko ca weer wa mënoo dabbaay ci mbëggeelam même soo mënoon loola sax taxul nga dabbaay ci mbëggeelam ba ca biir mu wax ne fa aagartu xubbal Mustafa duna gayrihi walaw umma kalsuumin walaw kaana Maryama mu ne jeexitaloo naa bëggeelu yónnantu bi man Baye damay tuñ rek ci biir mbëggeelu yónnantu bi ba nga xam ne gisatuma leneen lu dul yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam même su fekkee ne dafa nekk ummu ñang nii wala Maryama ñang nii muy ñaari soxnaam yuñ koy raameel ci benn guddi yaayi Yata Baye ak yaayi Cheikh Tidiane Niass ñu wàcca ndoor fekk ko mi ngi téye xalimbaam di taalif abal xalb naan sama xol bi lànk na pour tuñ jëm ci leneen lu dul gannaaw yónnantu bi ñu yegg si mu jox kii sondeel bi mu téye mu jox kii poti daa ji mu téye muy sëpp xalimba ji di wicc daal di ne même Umu Kalsum ak Mariam sax buñ foog ne mën nañoo jaar sama digganteeg mbëggeelu yónnantu bi yemut ca mu ne fa wallahi maa fi l qalbi hazun li gayrihi maa ngi gën ci yàlla ne amul beneen place ci sama xol bi loo xam ne maa ngi fay denc leneen lu dul yàlla ma lu dul yónnantu bi fa gayru rasulillahi laysa li taalama amul leneen loo xam ne yelloo na ñu xam ko lu dul yónnantu bi rek a yelloo xam mais nag ma ubbi parenthèse nettali naa ko démb ci conférence bi ma doon defal Mbaye ak Njànqa ma ne Babacar Thiam daf doon wax mu ne 5000 sañatul muy sikkar mu ñàkk a daw dugg ci poosam bi 5000 mënatu ko bu neexee 5000 dana ñëw bu naqaree 5000 dana ñëw mu ne bu sikkaree rek 5000 ñëw xam nga li ko may mooy daf daan sikkar te xoolut 5000 ba sikkar nangul ko bu sikkar jógatee oo 5000 mu ñëw moo tax bàyyi itam bi mu demee ba xolam bi wuccu ci benn place lu dul yónnant bi te kooku rek a jar a bind te lépp yónnant bee ko ëmb bu yónnant bi uy see lépp uy si moo tax dara teewatut ko woon mu jig bàyyi ne buliitu bi xubbil Mustafa al xatmi ahmada abal kawn wal axlaaq faraan wa muctada ataani hawaahu qabla an aarifa al hawa suliitu bi niiraani ishtiyaaqi ahmada xuliqtu bihi wannaasu fi sunnati al kara تمتعت منه دهر إذ كنت مفردا وزوحمت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يروم محمدا ولكنني جليت قبل سباقهم وقد نلت تبريز القرون لأحمدا باي مو ne man ba may baaxi rek lañ ma muulaa léegi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne barab yónnant bi xeeñ na ko nekk ci moom fekk sax jëmmam ñëwagut booba addina bi yàlla bindagut ko fekk na moom ma ngi ca mbëggeelu yónnant bi oh attention bàyyi ni ñuy amee problème léeg-léeg sa mbokk nekk Europe yónnee la benn portable nga dem abonné sonde doo jot dara ndekete dañ ko codé il faut nga dem ci ku ko xam mu décodé ko mais bàyyi itam waxam yëpp daf ko codé ah moo tax moom jëmmi tëbbam rek mooy jëli tëbbi jëmmam lu rotee ci bàyyi ku bàyyi pare ci yow yaa koy gën a dégg moo tax dafay soril fi nafsil waxtu dafay jege danaa koy wax ne bàyyi daal mooy jant parce que dafa sori te dafa jege jant bi boo bëggee xam ne sori na nga xool distance bi nekk sa diggante ak moom mais boo bëggee xam ne jege na bu digg ba cëgee génnal boo génnee rek mu lakk la te lu la lakk laal na la mu ne moom mbëggeelam gi wékk na ko ci yónnant bi bu yàgg fekk booba nit ñi amaguñ mu nekk fa nag jamono di bànneexoo moom kenn rek yónnant bi mu ne waaye léegi nag ñëpp a ngi xëccoog man bëgg yónnant bi waaye maa ngi leen di wax ne ku fiir laa nag ci natt sa bopp sa mbëggeel ak man ci bëgg yónnant bi te maa ngi leen di wax it ne ba ñuy waxat naan kaay leen rang ñu course fekk na man daw naa ba yegg ci yónnant bi ba fomp sama ñaq nit ñi door a départ
mais ku sañ a wax ne ana nafs wal afaq dëgg-dëgg boo waxee ne daw nga ba gaare te ooteegu ñii course pour ñu ñëw dëgg-dëgg loolu dëgg la mais yéen ñëpp xam ngeen ko fi ngeen jaar te ñu leen di nettali siira fekk ngeen mos ko ba ngeen mën koo dégg danaay wax ne dëgg-dëgg léeg-léeg nga gis kuñ kaala bu rëy mu toog di nettali rañaanam yonent bi te soo ko okkoon te nëbbut la boppam nga ne ko ndax li ngay nettali gëm nga ko mu ne la sawaay bàyyi ma yeggale lu jafee gëm la yonent bi toog ca fam toog ca Ijaaz yonent yiñ ne dee na ñépp mu jiite leen baytul maqdis ñaari ràkk ñu sëlmal mu war li gën a gaaw muy alburaax njëkk leen a départ te asamaan su mu dem fekk fa kenn te moo war li gën a gaaw moo njëkk départ fu mu jàdd dem ba xotti juróom-ñaari asamaan yegg ca déngare ba la ko doon yóbbu ne ko paan naa te foog mu dem lu ko jàllale xam nga loolu yëpp wax dëgg yàlla muy ñëw yonent bi di dem ay va-et-vient diggante yàlla ak Moussa julli yi bëri na sa njaboot attanuñ ko demaatal ñaan yàlla ku tabe la te yàlla yonent bi gën koo jege gën koo bëgg gën koo xam Moussa ba pare gën koo xam aw xeetam Moussa di ko orienté mais loolu pays Cheikh Ibrahima xam na ko parce que xam nañ ne ku nuur ca jëmm ja da nga dellu siyaat ci sa cheikhu murabbi mu jaar ak yow ci tëjëliyaat yi jaar ak yow ci asma yi ba xëy nag door laa yëkkati nag lijaasa ba jox la ne la yow it demal ommati su ko defee nga xam lan mooy la nekkoon xiwaar ba nekkoon ci diggante yonent beeg Moussa ci dem dëpp jooja nga xam ne moom lay dem parce que dañ lay sóob ba nga jeex ci jëmm ja ñu wàccee la soobaat la ci xaqatu muhammadiya wàccee la soobaat la ci ahmadiya wàccee la soobaat la ci ibrahimiya wàccee la dem ak yow ca faateetil kitaab nga xam alquran ji li muy rëy rëy benn baata ci am njëriñ ban la dem ak yow ci salaatu fatiha nga xam ne salaatu fatiha lu nekk mën na ko te benn baat rek moo ci valeur nga xam ko dem ca sirru ziyaare ñaari baat yoo xam ne dañoo nuroo ba far bokk ñaari yi mel ni benn lañ te duñ benn ñu woo mat la ca nga xam ko oh dëgg Cheikh Baay mu ne zakartu rasulallahi talazzuzan bi shay'in siwaahu dahra lam atalazzaz Baay mu ne zakartu rasulallahi maa ngi fàttaliku yonent bi wala maa ngi tudd yonent bi wala maa ngi xalam ci yonent bi yëpp baax na toog rek kal teen asamaan si toog ba mu yàgg rek asamaan si tuddatul asamaan mais Muhammad la parce que ca moom la jógee big bi doko ndox mi doko nga far ko doban bi nga toog doko nga dem ba dara nekkatu fi lu dut moom ngay njoowaanu ci njoowaan googu bàyyi mu ne fàttaliku yonent bi wala xalam ci yonent bi ci maqaamaat yooyu moom rek moo may kontaan loo man bàyyi te ku yaakaar ne leneen dana ma kontaan loo lu dut yonent bi jarut xalaat man yonent bi rek ma mën a kontaan loo bàyyi dem ba mu yàgg mu bëgg ñoo wax nag ne mbalkam yàlla doon duy fees na attention bàyyi yàgg naa wax ak man ñi de toog yàlla di duy di pompe ba mu yàgg mu yëg ne chambre à air bi fees na mu ne attention chambre à air bi fees na ku soxla ngelaw andil sa chambre à air fees na te du taxaw day continuer mu ne qad imtalaa arjaau qalbi wala garwa bi xubbi aminillahi fil jahri wan najwa mu ne daal sama lépp li ma wër yépp feesalee naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu feeñ ak ci lu nëbbu nag moo tax benn waaye dafa gis benn bayti bàyyi ne maa jaalastu qattu safihan mu ne ma sufaha yi bàyyi daan toogal nag ma ne ko ñoom ñoo toog ak bàyyi mais bàyyi toogut ak ñoom bàyyi yonent bi lay toogal te yonent bi du safi yonent bi nit ku mat sëkk la manqué wut dara ci lépp la mat loolu moo tax nag ku yaakaar ne bàyyi ngi toogaale yow nga naan ba ma bàyyi ne bàyyi musu la ne bàyyi yonent bi rek la naan mu ne Muhammadu Abdullahi saydu xalqihi falam arfaan yawman ila gayrihi shakwa ndekete bàyyi biñ toogee am ñuy tabax jumaa di bind lettre état mu di ca def dara bàyyi mësut a def loolu ndekete boobu bàyyi terewut mi ngi doon def lettre am yooyu mi ngi koy bind mais moom Muhammad ibni Abdullahi rek lay jàmbat ay mbiram bàyyi mu ne mësumaa jàmbat kenn benn mbir ku dul yonent bi bàyyi ko xam bind ko ci loxoom nee na mësta jàmbat kenn lenn lu dul yonent bi loolu moo taxoon il est très méthodique bàyyi daal di jël rek xëy benn bés ne ñiñ ma tuddee ñëpp
teñ am lu ëpp 15 ans nañ ma leen indi ñëpp ñëw mooy baraam yeñ xam Medina bàyyi ut ñaari camion rek xëy summi borodé bi teg ko fee sol basin daal di yàng dara ji ñu tibb peeli suuf sotti tibaat sotti sëriñ bi diis na mu ne solal ñu duy ba mu fees mu waaxu téye ko ba ca pegg jumaa ja mu sotti ne damaa bëgg jal bi ngeen yëkkati ko ba mu tolloog terrasse yi jumaa ji te damaa bëgg ku nekk def ci ittee sotti ci ay pepp suuf damaa bëgg bu yàlla di fay ku nekk mu fay la pepp ya nga yenu woon xoolal ba muy fondement jumaam ji ci ngay xamee mbëggeelam ci yonent bi bàyyi ñëw taxaw ñu indi jali suuf yi ñu indi suuf si alaaji Abdoulaye dem tibb indil bàyyi mu sotti Cheikh Ahmad Dame Ibrahim dem tibb ñëw indil bàyyi mbay mu sotti Cheikh na Ahmad Tidiane Cheikh Tidiane Niass dem tibb ñëw indil Cheikh Omar Touré mu sotti Mamad Jëtu dem tibb ñëw andil Baye Ousmane Ndiaye mu sotti As Mahmoud dem tibb ñëw andi Sidi Lali Cissé mu sotti Baye si Guinée alhamdulilahi hakaza masjidu rasul ba mu sottee Aboubacar a ca topp Omar topp ci Ousmane topp ci Ali topp ci Baye il était conforme même avec les noms kon nag tur wa tuddul Mohamed xam nañ ne même su fekkee ne noo yi dañoo changé Baye dafa muuru rek waaye ma ngay wax ku mën a làq la mais ñu nit ñu mën a làqar ci lañ mu ne rajaatu bihi lillahi jalla jalaaluhu wa qalbi salimu wal aminu mufattishu mu ne yónnant bi ba muy dëppee ca yàlla ci yónnant bi la jaaree mais xam ngeen te nazulaat yi xam ngeen ne ba ngeen jeexee ci zaatu ci àqatu Muhammad ya ngeen jaar mu ne moo tax ba may jógee ci yàlla di wàcc si ci moom laa jaar moom yónnant bi ñu ne ko gongo mu ne nag waaye waxtu woowu wa qalbi salimun sama xol bi xol bu set la woon benn feebar nekku ci ñu ne ko mais ku la ko wax mu ne wal aminu mufattishu yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne lu mu wax wér na moo contrôlé sama xol bi ba ne ma lépp wér na ma door a jàll ne leen lépp wér na chitaa'i rabi'i dahra sardu madaihihi wa man xaaluhu xaali faqad laa yushawwashu mu ne nawet ak noor ak cooroon ak lépp di sotti ay way yonent bi rek mooy sama métier te koo xam ne say mbir mel na ni samay mbir yow na la wóor ne kenn mënu laa këf yóbbu la ci leneen parce que kenn mënu ko ci man loolu moo tax biñ demee ba nga xam ne philosophie këf na àddina bi nit ñëpp ku nekk di jaaxle danaa koy faral di wax léeg-léeg nga gis élève bu admis première di dem terminal lam yàkkamti yëpp mooy dem terminal pour jàng philosophie parce que foog na ne xam nga ñun léegi lañ jàpp prof mat ak prof philo ne nit lañ mais dañu naa tegoon yeneen malaaka ndax xam-xam buñ soril suñ bopp fekk ndekete du tout ça xam-xam mooy alquran xam-xam mooy gannaaw mooy la alquran di junju teg ko de alquran muy maarifatu billahi loolu xam-xam xam-xam daal yàlla bàyyi ne la tamassak bi azyali nabiyi mutaabian ma ku bëgg turu yàlla te di ko siikaram yi muy siikar fii xale yépp mokkal nañ ko te pourtant bi mu commencé siikar yàggul borom xam-xam la azyali nabiyi mutaabian mazahibahu wal muhdasatu falala jàppal ci lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nga topp ngir yi nga xam ne ñi ngi ci gannaawam mu la neexee nag nga ali ñëw ci gannaaw Baay bu la neexee nga ali ñëw ci gannaaw Cheikh Umarul Fuutiyu bu la neexee nga ali ñëw ci gannaaw Cheikh Ahmad Bamba bu la neexee nga ali ñëw ci gannaaw Sid Haj Malik bu la neexee seetal góor yàlla bu nekk waaye daal nanga fexe ba koy li ci gannaawam rek na fekk góor yàlla la li wóorati daal mooy dem ci góor yi àddina waaye góor yàlla moom boo ci demee ca yàlla rek nga jëm mu daal di ñëw nag di ñu defal benn critique bu ndaw mu ne fama nappale yo mais course touriste perse la boobu perse yi les iraniens ñoo jàngoon philosophie ba xóot ci dugg ci diine ji di analyser bu baax hadis yeeg aaya alquran yi nit ñi yéem leen ci loolu mu ne la benn perse nag bul foog ne moom la yàlla yónni woon duñ dara mën nañ fee indi loo xam ne dafa dëng kon nag fa tuux nii ka an dur suuri kurzin wa xaalidin arab bi itam bul gis ne dafa tudd Xaalid wala mu tudd Muhammad wala mu tudd Zeyd rek nga ne yonent bi arab la arab bu nekk naa ko déglu arab yi ñoo génne woon yonent bi Makka mu def 476 kilomètres su ñëpp baaxoon ñëppay nangul yonent bi wa tughnika an joonin yurumu muhaala
européen bi itam bu mu la jommal moom sax nag moo ci gën a yées ndax dafa jël lu mënta nekk mu di ko essayé mooy jël xel def ko yàlla te xel du yàlla xel la mbindee fi yàlla mu nekk ci sa biir la ajiz dafa tële far parce que danaay wax ne xel soo bëggee xam tële gi laaj ko rek laaj ko rek dara boo ko laajee dara rek dafay sukkandikuwaat ci yow pour tontu la. Bachir Ndaw su ma la laajoon ne la New York nu mel comme mosoo dem New York sa xel mi mën naa dem rooti ay immeuble mais loolu yaa ko indi du New York pour nga indi New York comme na mel sa bët bi dafay dem New York nga door koo wax kon xel mi du tontu mukk boobu laaj lu dul dafa dimbali koo bët. buñ ñëwoon sa maaw bi moo neex ku ko sa nopp mos a dégg yaa ko sañ a wax sa maawu nopp a koy joxe xel door ko mën a dégg boo lëgee buñ na sa maaw mu xam ne kon eeri sikar bii la woon. saf kaan yi dafay fekk làmmiñ mos ko waaye bu ko làmmiñ mosul xel mënul laa wax nu kaani mel cuuraay lee neex xàmmewuñ ko xet ak leneen ay génn tànk suñ ko xàmmewut ak moom c'est parce que bakkan dafa wax agut bakkan moo ko mën a jël jox ko xel xol door a tontu donc yooyu yépp nag dafa tàng ak dafa sedd làmba koy xam foog nga mos ko laal xam tàng buñ ne lii dafa tàng nga ne damaa lakkoon kon naa mooy toolak buñ ne dafa sedd nga xam ne lii moo dëppoo ak man li ma soxla léegi donc xel ci boppam dafa tële ku tële mënta do yàlla ndax yàlla tëlewul dara bàyyi nag ne la fa tuxnika an du sori kursin wa xaalidin wa tuxnika an joonin yarumu mu xaalaa door laa wax nag ne Napoléon ak Lénine Karl Marx ñoo ñëpp kenn la ci yàlla yónniwu nga ne ko kon bàyyi lu may jàpp mu ne fa kitaabun min allahi jalilu jalaaluhu qadimun wa baaqi laa yaxaafu zawala jàppal ci alquran ji nga xam ne yàlla moo ko fi indi mu màgg ci màgg ak yàlla mi ko fi indi du fi lu fi yàgg la te du fi jógee musuñoo tiit nag pour loo xam ne ñu xëy ne alquran ji atteem yi sekkadik doo ko dégg mukk nazariyaat ilmiya mën naa daanu benn gis-gisu philosophe mën na daanu waaye alquran ba béfta bi di wal du daanu parce que ki ko wax mooy kii orienté àddina bàyyi nag di ñu waxal mu ne fama saidal maaduna illa bi xubbihi gis nga góor yàlla yi ngay dégg ñu di leen nettali dara taxutoon nag ñu doon liñ doon rek lu may bëgg giñ bëggoon yónnent bi bihi saida sudur wal xumru wal biidu weex ak ñuul ak ku xonq ñoo ci yem koo gis mu am tedd nga dëgg bëgg yónnent bi moo ko ko may koo gisul mu laxasu ci yónnent bi lu mu mënti yore rek luy wadd la Pape sama mag daan na ma wax mu ne ma tukki ci àddina ànd ak say bagage moo ci gën a wóor accompagné wàcc rek affaire bi tourné nga jël sa saak daal di teg ci chariot bi puus génn mais tukki dem ca yàlla moom fret say bagage moo ci gën a wóor dem jiital boo deewoon bàyyi ay millions ñu suulaale la koy yooyu millions moom lu may meram yàlla mënu koo jël waaye dërëm bi nga xëy saraxe moom day gaara rek toog di la xaar bu subaa rek mu doon lu lay mën a yiir moo tax yéen jigéen ñi yàlla ngi jëflanteeg yéen seen morom yi buñ tolloo fii dañuy dem seet waa Dakar ku ci dàq tëgg ñu ne diw ñu ne woon leen ñu du njaay Kumba Rose ñaata mu ne attention téeméeri ndënd laa lay indil foog nga fay ma 1 million avance lii ma dem foon ndënd yi oto yi may indi nangam ak nangam ku la gën a mën a am sër bu bon dafa mel ni moo la gën a man la ñuy dajee yéen ngeen ne yàlla mbindeef lañ comme mbindeef yi mais dañuy yëngatu te dañoo bëgg mu barke moo tax ñu di ko jaarale ci yoon wi la neex yoon wi la neex nag gisuñ lu ci tane seet jaam boo gërëm dara duut ay yëngatoom ak ay dalam lu may jàngal nit ñi li nga bëgg bañ ràññee li nga bëgg ak li nga bañ ba mën a topp lii moytu la ca des ñu waxtaanee dundam ak ay yëngatoom nga barkeel la ñu liñ nekk képp ku ci nekk ci loolu la nga nekk foog yàlla barkeel ko maa ngi leen di jox demande ne il faut mu barke Alaaji Abdoulaye Niass benn waaye dafa mos a ñëw indi Serigne Mamoun ba ci moom mu ne ko dañoo bëgg nga ñaanalal ñu Mamoun boobu lañ dem aji Màkka ba ñëw Faas ñu dem ziyaare ji Faas ba pare ca ëllëg sa ñu dem Rabat ziyaare ji Alaaji Abdoulaye benn góor kontaan na ci li ko Serigne Mamoun defal te mënulu ko boppam mu téye ci loxoom ne ko dama bëggoon nga ñaanalal ñu yàlla Serigne Mamoun mu ne ko danaa ko ñaanalal yàlla mais Serigne Mamoun jarul ñaanal yàlla parce que yàlla moo dutul moo dutul nangu muy ñàkk gu sax parce que yàlla nanguwut ku ko gën fekkee ne lu ko yàlla jox mu joxe ko bu ko yàlla joxut moo gën yàlla te yàlla gar kenn gënu ko ndax ci mbaaxam gi la coppati séddale ñu moo tax foofu mu am
boobu ba léegi nag looloo ngi dëggu buñ ne ñàkk na rek mu làqatu tuuti bu dellu siyaatee rek bu gàmmo jotee ñu am nag yuñ yeew bu tabaski jotee ñu am kenn ku nekk sañ bu maamun wàccee nga leb ngeen baal ma du politique parce que waxuma maamun RP mais damay wax maamun doomi Cheikh Ibrahima Niass doon ne ci bàyyam jikko jim doon waxee ne bu ma soxlaa laaj yàlla bu ma ko amee delloo ko ci jaami yàlla yi bàyyi nag ne fa faada wa saaqaani wa saaqa ahibati wa gayruhum fi gullatin amahum qabdu fa inna fa suuq aw faaxaru fa faxaaruna widaadu habibin matxuhu naflu wal fardu bàyyi mu ne gannaaw bu mu bëggee yónnantu bi ba jeex ja tàkk yàlla daal di koy bëbbal nag indil ko ab faydu nandal ko ca mu naan ba datam ña ànd ak moom mu nandal leen waxtu wam leen di nandal am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ca am mar mu ne su nit ñi di xëccoo ak a tiitaroo yeneen i mbir moom daal benn tiitar rek la mooy maa bëgg yónnantu bi moo tax mu ne fa inni man axwaa wa xaqu sifaatihi bi ragmi xasudin aw munaawin lana batta gars yi ñu ne mu ne wallahi maa bëgg yónnantu bi ba far man bàyyi ma jël jikko yónnantu bi yëpp nag far ko yore loola nag ku añaan bay wax safaan ba it na nga xam ne man fi ma wax rek fa laa wax mu ne qad ahbabtuhu hatta arani kuntuhu bëgg naa yónnantu bi ba far gis naa ne sax man maay moom wa rabbiya lam yaxluq makaanan wala waxtaan li garaawa ngoog nag waxtu wa muy bëgg yónnantu bi ba far gis ne mooy moom mu ne booba yàlla bindut place bindut waxtu ni le temps ni l'espace yàlla bindagu ci benn moom waxtu woowa te bàyyi nekk jëmm di dund ci benn temps di dox ci espace ba pare wax ñu loola mais nañ de jéem a décoder loolu yàlla nañu yàlla may bala ñoo mën a daane ñu lépp ci tuuti mu ne hudal munhamina mu'jabi lastu ajabu li shay'in min al ashya'i siwaa'u wa arghabu moom bàyyi mu ne yonent yàlla Muhammad mi tudd al munhamina man moom laa fan bu kenn foog ne faanaa keneen ku dut moom te jàpp ma ne leneen sax war nañ koo fonk lu dut moom fa man li siwal haadi yarumu qiyaadati fa zaaka al maana wa ashqa wa agyabu képp koo xam ne foog nga ne am na ku ma mat sëriñ man bàyyi ku dut yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa foog googa réer na moo tax tukki mi waa ji doon junju léegi yàlla daf ma may teranga ju réy teranga la xalif généraux yi dañ cee invité ñeenti xalif généraux Touba Medina Baye Ndiassane ci waawoon yàlla def biñ invité ñooñu xalif généraux yooyu kenn ku nekk yebal benn nit man yàlla jox ma cërëb xalifa Baye Niass moom laa représenté woon muy Cheikh Ahmad Dam bañ demee yàlla dimbale ñu tam yàlla boole maag ñetti ñoo xam ne non seulement am nañ xam-xam non seulement ay trilingue lañ nit ñu sell lañ niñ doyee doomi kilifa mais nit lañ ñu yaatu te xam-xam rek a leen ñor bi ñuy waxtaan pour gindeeku kenn ku ci nekk di indi say wayi kilifa ak say waxi kilifa ak say jaar-jaaru kilifa pour kenn ku ci nekk mën ca rootee loo jëriñoo parce que ku nekk la nga rawee maas ga sama yaay daf ma daan wax mu ne ma bàyyi koo gis mu raw ak maasam lam leen rawee jëleewu ko ca maas ga xam nga bàyyi lim rawee ñëpp mooy ne daf ko jëlee ji feneen furut fa moromam ya nekkoon dafa am fu mu làquti bu ñëw loolaay li nga xam ne mooy gan gi gaa yi di kër këree ci gannaaw bàyyi bañ toogee di waxtaan ba mu yàgg man naw leen lool nag ci biir waxtaan ma wax kenn ki ne ko war nañoo def attention defaraat dégg-dégg yi léeg-léeg nga dégg ku lay wax ne Maam Alaaji Abdoulaye papaay Baye Niass di way sëriñam moo ko jox lijaasa mais pourquoi ngay tourner taarix ci ay góor yàlla yu sell di ko wax nu mu duut te ñi war a leeral jombale seen bopp léeg-léeg ñuy laal loo xam ne dafay jar ko keneen mais Alaaji Abdoulaye silsilaam dañ ko bind c'est clair su fekkee ne da ngaa bëgg daraja utal daraja joo xam ne yaa ko moom boo ootee loo moomut ba nit ñi foog ne yaa ko moom buñ ko jëlee yóbbu ñu vérifier gis ne du dëgg la doon dëgg sax nit ñi dañ ko dootul gëm benn waaye dafay def conférence ne baayam moo jàngal Baye Niass sama mbokk la sama mag la ay doomi Baye lañ mu ne baayam moo jàngal Baye Niass daal di wax ba pare et puis sëriñi Sénégal yëpp mu tooñ leen ci biir discours am ma toog ba mu yàgg ma ne gars yi man de délégation école arabe bi ma bokkatuma ci parce que kii mënu ma koo ñàkk a tontu
ma ñaan parole bi ma jëlee di wax ma ne ko conférence boo respecté ñi ngay waxat da nga koy bind téye loo bëgg a wax boo ko naree fàtte yër ko ci temps record nga wax ca la nga war a wax nit ñi dem bi nga jógee pour tudd doomi Maam Alaaji Abdoulaye yi maa ngi la topp ak moom def nga 22 minutes te am na ñoo bàyyi respecté ñi lay waxtaan loo soo bindee tur yi bu ñegsee nga lire ko en 2 minutes mu jeex on passe. ñaareel bi dégg naa la nga wax ay góor yàlla yu bëri lu nekk nga wax ko ci danaa la wax rek la Abdul Muttalib waxoon ba Abraha te ñëwee ne day toj Kaaba gi néeg bi moom borom dana ko gàddul boppam ñun gëlëm yi lañ moom jox ñu moo tax gis nga kilifa yooyu ñoom mën nañoo fayul seen bopp mais bi ma ci concerné may ma wax ci parce que da ngaa wax lu leerut da nga ne sa baay moo jàngal Baay Ñas pour weddi la nag du ma wuti yeneen référence naa jël ci sa wax yow da ngaa wax ne sa papa mi ngi commencé di jàngale Laxdari yu ak téere yu ndaw yi fin yi 1920 début 1921 ci la Baay taalif Ruuhu Ladab xanaa kon Baay Kaashiful Albaas la jàng rek taalif Ruuhu Ladab waxal nit ñi lu wér nit ñi jëriñu mu commencé bëgg maa weddi ma jàll dugg ci mbooloo mi ne leen yéen ñiy déglu conférence bi yéen laay waxat xool leen notes yi ngeen jël ngeen xool ban année la wax ne ci la baayam dem di ziyaara ji Cheikh Tidiane nee na Maam Alaaji Abdoulaye ànd na ak baayam bés nangam dat nangam dem ziyaara ji Faas dellu siyaat 10 ans après baayam door a juddu seet leen ndax kii li muy wax xelu na gars yi xoolaat notes yi gis ne waa ji ñeme yàlla am gi ëpp na même datam yi sax dafa lu ñëw ci xel mi rek ndekete moom lay tudd benn prof philo dafa jóg xool kayitam yi ba mbaax mu xotti ko bu dee saal bi génn ma ne ko fooyee wàllu yu yàlla moo wóorut parce que day fayu te day fayu ci kanam mbooloo mi ngi ko doon jéem a tuutilee pour professeur bi la gëmatut xotti kayit yi dem mais kooku booy ooteetee conférence du ñëw mais yaa tooñ sa bopp parce que yaa tooñ wàllu yu yàlla yi yemoo ci tooñ kenn sax boobu ñu ne fekk nga ko xaal bi wàcc tey mais tooñandoor ñëpp mais du ci ñàkk koo xam ne yaramam tàng na Oustaz Braham Diop ni mu ko daan nettalee wàllu yàlla bi ñëw tooñ waa ji dara jotu ko mu pesaat dara jotu ko mu ñëw di ñetteel am lu ko yenu daane ko ci suuf beneen mbokki wàllu yu toog ci wetam ne ko yow yaa ñàkk jom kii pes la rek ngay fayu mu ne ko non borom lex bi moo nekkoon ci yeneen mbir mu ñëw dóor dem avant muy ñëw mu ñaareel bi muy ñetteel fekk mu yegsi moo fayuwanteeg moom duma ci dara jàngal Kaashiful Albaas bu Cheikh Ibrahim da nga xam ne am na loo xam ne wóorut mi ngi lay nettali benn wàllu yàlla boo xam ne benn waaye dafa toog rek xaatit ci moom daan ne waaye kii nga xam ne jigéen ñi rek lay waxtaanal guddeeg ba ca kii dafa doon wàllu yi ndekete waa ji dégg na ko noppi baatin daal di vidde xam-xamam bi nekkoon ci bopp bi rek def ko ci ganaar gi ci kër gi rek romb ko di dem rek benn waaye ne ko nuus ne ko bul dem yow yaa ñàkk jom kii li xaatiram root ci yow rek ngay faywanteeg moom di wekki xam-xamam delloo ko waa ji toog ba mu yàgg mu ne ko nar mën naa ko delloo de waaye foog mu tuubal ma waa ji door a vérifier gis na dencatul dara xam-xamam bi vidé nañ ko amatul lu mu xàmmee mu ne ko loo bëgg mu ne ko jéggalu ba ci kanam mbooloo mi ma tooñee sa xaatir moo wax rek mais da nga maa tooñ parce que ñi am dopp yuñ mën a déggee li ci sa biir bëri nañ ñooña nag nga tooñ ma ci seen kanam foog nga jéggalu waa ji daal di jéggalu ci làmmiñam ne ko maa ngi balu tey muslu yàlla lu mel nii mu ne ko royal ganaar gi nga togg ko féetool bopp bi nga lekk ko mu lekk ko li xam-xam bi dellu siyaat mais ki man loolu ci yow mais bu la romb looloo tax bàyyi ne rubba zittim rey ni axbaru walaw aqsama bil mawla abar mu ne bëri na boromi sagar yu pënd romb la fekk lu mu gën ci yàlla mu am mais kon nañ moytu ñëpp pour ñu mucc Laxdari yu sax daf lay wax ne la sobe si foo xamee fi mu nekk nga raxas ko mais boo xamul fan la fóotal mbalaan mi yëpp mais kon boo xamul kuy wàllu yàlla jàppal ñëm ne wàllu yàlla lañ buñ doyee wàllu yàlla mucc nga ku ko ci duwut tam doo loru parce que da ngaa rafet njort ci moom te rafet njort teraanga la mais nañ rafet njort ma ne kon ñi ngi dem ba nga xam ne ñi ngi askan nañ bàyyi ne kii mooy sëriñ ñi bàyyam moo ko jox tariqa tijaan dafa demoon ba Faas ñu ne ko lu tax li ngay ut si nga di ko ut si ba pare te am na koo bàyyi Sénégal te lettre yi nekk fi nit ñi gis ko kooka ba ko Maam Alaaji Abdoulaye andi leen lijaasaam gi mu daal di def way xam nga ñoom dañoo maandu woon ata habibi xasida booba sama soppe bi ñëw na jógee ca place bu sell ba andil ma may bu rëy gi mais kooku ñëwut pour nga jox ko yaa ko moo la andil mais buñ ñu tax di wax parce que ñun du ñit yi wax malaamit yi lañ nañ ñu bàyyi ci suñ malaamit yi gi mais parfois aussi ñu ne la bàyyi dañ koo joxoon suuf mu sotti ko ci dëkk ba moo tax mu barke mais weddi wuñ ne suufam mën na barkeel mais balañ ko wax ci bàyyi na fekk moo ko jox
bàyyi wax naa leen ne bi ko yàlla di jox dafa bàyyi ba ñëpp di nelaw mu tànn ko fal ko li mu ko fal même su fekkoon ne suuf si sax dañ koo def Médina barke mais xam la yàlla bi moom xanaa du suuf see ko indi xam la yàlla bi mais loolu du suuf si xanaa suuf si kañ mën na tabax Médina mu doon mais Médina ci dëkk yi gën a ñaaw la bokk kon suuf sa yokku dara parce que bàyyi mission du ay tabax bàyyi mission tabax nit la tabax nit jël la nga doon un négatif mu fexe ba nga doon positif parce que day wàññi négatif gi andi positif nekk ci nga am positif am négatif sa branchement door a mën a am valeur nga mën a doon lampe di tàkk. soo benn xarit yi joolaa fekk naa ko Farafeñe ay gaa takk sareen ñëw waxtaan seen moom pare jox ko addiye mu ne ko laay France da ngay lekk addiye mu ne ma bul tuutal bàyyi joolaa yi bu ñu lekkut addiye ci bàyyi matu bàyyi ma lekk addiye ci bàyyi li bàyyi di séddale damaa góorgóorlu xam ko ma ne ko lekkal yow sama addiye sax da nga ko lekkale daal di jël jox ko mais noonu la bàyyi moom yonent bi la topp il n'a jamais changé moo tax mu sañ a wax ne falam arda taghyiran aw wa lastu mubaddilan fa mazhabu ghayr al hashimi lastu uzhibu mu ne gis ngeen man bàyyi li ñuy wax changement baatab soppi bi nga xam ne slogan la woon fii xaw ma ba léegi ñu ngi continuer baat boobu wala déet mais mos na fi nekk slogan ngeen baal ma mais bàyyi mu ne moom du soppi te daganalut changement boobu ndax moom lépp lu dul mazhabu yonent bi moom loola jëlut ko teg ko muy aw yoon moom yonent bi rek lay topp te loolu du ci changé xam nga maalayan sarif soo ko bëggee xam maalayan sarif mooy bàyyi li dul changé moom mooy bàyyi benn direction rek la jublu di xool moo tax ma ne woon la force spirituelle de Cheikh Ibrahima Niass c'est comme une boussole l'aiguille bouge mais elle ne perd jamais le nord boussole loo ko yëngal soo bàyyi rek aiguille bi daw dem nord jublu fa moo tax bàyyi loo ko yëngal yii këfaati luñ bëri bàyyi moom boo paree rek da ngay fekk rek jëm baa ngi jubloog yonent bi du changer direction foofa rek la jëm moom moo tax mu ne wa nahju sabili waadihun liman ihtada wa qad xaaba man yabghi i'wijaaji wa yatlub man de sama yoon ku bëgg a xam méthode Cheikh Ibrahim naa la wax ne lu leer la waaye nag na fekk yow nga nekk ku bëgg a jub képp koo xam ne yaa ngi mébét gis ma man bàyyi ma teggi tànk ci lu yónnant bi wala nga soxla ko loola njënuux na doo ko gis jamais je suis inchangeable maa ngi ci gannaaw yónnant bi moo tax mu ne qad istaghraqa al haadi fuaadi wa mahaq mu ne yónnant bi ne na saraax ci sama biir xol bi mais waxtu wi mu duggee nag qad mahaq effacé na si waahu lu dut moom yónnant bi bàyyi yàlla yónnant bi dindi na loola ci xol bi bi qalbi xaalata saxi wal maxqi wàllu wa nga xamee ne dara nekkatu fa lu mel lenn li ma nekk ma nuur ci jëmmi yónnant bi booba yónnant bi rek a fi nekk moo tax nag mu daal di ne fa kaana maashi wa intiaashi bi zikrihi fa quulu jihaaran barhama qatashi bàyyi mu ne sama dund sama vie sama dund beeg sama naan ak samay yëngatoog samay dal mu ne lépp nag maa ngi ko def rek ci tudd yónnant bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne damaa bëgg yéen ñépp ngeen waxandoor ne barxaama mii daal ku sopp yónnant bi la bàyyi moo ñu demandé loolu billaay baraama ku sopp yónnant bi nga moo tax mu daal di wax ne bi taaha uwali la uaadi bi gayrihi fa xubbi wa bugdi fihi dahra kaman sadaq bàyyi mu ne yónnant bi sallallahu alayhi wa sallam temps bu ngeen ma gisee may coaliser sama coalition ci yónnant bi la du coalition parti ak parti de bàyyi bu coaliser rek yónnant bi la nga bëgg yónnant bi rek mu bëgg la lu ngeen foog ne moo taxoon bàyyi di toog ba mu yàgg rek mu taal otoom dem seeti sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh lu waraloon muy taal otoom rek dem seeti sëñ Fallou lu waraloon muy taal otoom dem seeti Gaynde Fatma lu waraloon muy jéggi raay bi dem seeti Serigne Bassirou Mbacké lu waraloon muy taal otoom dem seeti Thierno Mountaga góori yàlla yi bàyyi doon seeti yëpp lu tax mu doon seeti mu di leen seetiwul leen yónnantu bi rek lay nemmeeku ji
xam ne dañoo bëgg yónnent bi rek mu bëgg leen ci loolu rek soldat lam nemmeeku ji leen moo tax ba mu demee gunge ne ko ku ma daan gunge ne fii laa yem ak moom même président de la république mais comme da ngaa mel nu kenn mel damay jàll ak yow fu ma jàllu te kenn jàll ak moom fa mu jàll ak moom door a dëpp loolu mooy nit ñoo xam ne yàlla rek a leen ñor Modou Niang mii ànd nañ man ak moom ak Baba Lamine ñu dem ngan kër sëñ Saalihu ngan gu neex keroog bi ñu yeggee ak li muy doon borom maqaama li muy doon borom wilaayatu ñi koy déglu li ñuy bëri sellam ci yàlla daf ko may bi ko Baba Lamine ne ko bay ñaanal ñu jàll daf ne ko doom yi Sidi Ibra fu mu war a def fu mu dem moo war a ñaan xoolal googu modestie xoolal googu delloo cër Baba Lamine tàllal ñu ñaan mu dem fekk mi ngi njaareem ñuy dem Touba mu ne 3 heures na ngeen dëpp ñun ñuy werante ndax su ngeen demee ngeen def fa ñetti waxtu la wala 3 heures la heure bi muy jot fekk na mu téléphoné lu ne nañ dëpp parce que bala moo fatu war naa jot Baba Lamine biñ dellu siyaatee daf ne ko Siid Lamine mbóot mi sa baay amoon ci laa ilaaha illallaah am nga ko donc ndekete ñoom kuy yàlla yooyu xamante nañ ñiy wax ci mbedd mi lañ nekk di wax rek mais ñoom xamante nañ mbóot mi sa baay amoon ci laa ilaaha illallaah am nga ko booy tudd yàlla yëngal ñëpp muy benn ne ko bayti yi ngay sadd dama cee kontaan fekk man bi ñuy dem bi ma Baba téléphoné ne dañuy fajaru dama jël ay bayti baay Baba ay taalifi Baba daal di ko ndekete loolu ma tiitaru ndekete loolu duutoon hasard luy jëriñ la ci yoon wi bi mu ko waxee loolu ma ne Baba indaale naa bayti Baba daal di rocci ne ko hadi yaa ngi nii ci sama xasaayid yi mu daal di yëkkati ko jox ko Modou Niang mii ne ko jàng ci ñu barkeelu Modou Niang jàllale ko ne ko ki ko taalif na ko jàng ñu déglu ko Baba jël benn xasida bu muy tagg yónnantu bi daal di ne bés yëpp rabiu la jëli na la Baba di wax mu ngi ci bopp bi ne est-ce que yónnantu bi ku ko xamul mënu ko tagg mi loolu mooy nit ku baax amul mbëkkante yàlla dafa yaatu ba nga xam ne comme foo jublu dem jaru taakale kenn loolu terrain football moo ko laaj benn camp la nit ñi jëm fi mais dafa xat parce que am na ñu lay kar naan nga du dem foofu la taakale am mais yàlla foo jublu fekk ko fa mais jaru taakale kenn ku nekk nañ ko bàyyi mu dem moo tax bàyyi nag bi mu ñuy wax ci yónnant bi mu ne yumriduni zikrahu tawran wa taaratan yumarriduni hada ka ahwalu man habba bàyyi mu ne yumriduni mbëggeelam ci yónnant bi fàttaliku gi muy fàttaliku yónnant bi yumriduni dafay dem ba mu yàgg mu far ma feebar loo bëgg gi mu bëgg yónnant bi fàttaliku gi muy fàttaliku yónnant bi day dem ba far ko feebar ay temps mu ne la yeneen temps yi mu daal di soppeeku ab médecin ñëw faj ma wér mu ne la nag loolu mooy mbiri ku dëggu ci bëggeel loolu moo tax benn gàmmu jot bàyyi feebar mënu dara bu siqatee bu taflee sax deret génn njaboot gi dajee ne ko da ngay bàyyi Alaaji Abdoulaye mu gàmmoo mu ne waa baax na gàmmu gi jot bàyyi ngi tëdd mënut lu bëri ñun ñaa ngi ñëw di ziyaare di dem léeg-léeg sax ñu kar ñi bëgg a gis jëmmam pour jariñu bàyyi dem ba guddi jot rek ñu ñëw fekk bàyyi sangu solu ñu ne ko sëñ bi xanaa da ngay màggal guddi gi pour dégluwaat léegi mu ne waa damay ñëw ubbi leen delluwaat ñu ñëwee rek mu ne ñoom Baye Omar bisimilah gars yi daal di départ rek jël hamziya bi buntu bu ñu way ba war a freiner rek bàyyi na leen nañ continuer buntu bu ñu jeexal rek bàyyi na nañ continuer ba wéleen hamziya bi rek ñu jàllat bi micro yi mu ñëw ci Baye rek Baye def ko genn gàmmu départ ak suuré yónnante bi rek bi fajar di xaral lépp jeex mu jiite nit ñi ñu jàng kaamil bi mu ñaan ñiy tuub gars yi ne ko lii nag mu ne leen sump la rek ak till bañ waxee till ne ko lu la daal mu ne damaa feebar lu la feebar mu ne sump ñu ne ko lu lay faj mu ne sump mu nuroo maag benn feebar boo xam ne daloon na sama benn xarit xam nga boo waree fas ba booy pour nga wér da ngay waraat fas sama xarit bi nag booy bi métti lool gars yi ne ko nag garab gi ci gën a gaaw daal mooy waraat fas mu ne leen nag li ma def lii moom duma ko continuer mu soqi sama tànk yi Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bi mu dooyee jullit dafa tànn nag sufiyankewu ci biir jullitam gi mooy côté bi nga xam ne mooy valoriser l'islam
su fekkoon ne tey dañ ne conférence bi ku cotiser 500 francs na ñëpp cotiser 500 ngeen cotiser 500 benn waaye génnee 500 000 daal di joxe kenn du ko wax cotiser woo li ngeen war a séq ak moom kañ mooy jërëjëf yow ay 500 yi 500 nga def sufiyanke yi nag noonu la ñuy def bi l'islam ñëwee nii la tëddee defee leen ko nii ñu ne gongo ñu def ko mu jeex ñu am ay temps yoo xam ne dañuy bëgg a récupérer nit ki bu mu dem ca grand place ba dam yee ji wala mu bëloti wala mu toog di jëw wala mu toog di xaar nelaw te nit ku baax warta toog di xaar nelaw da ngaa war di yëngatu ba waxtu nelaw jot nga yéeg nelaw waxtu woowa nag ak sufiyanke récupérer la ne la del balu yàlla ci guddi gi nangami yoon del tudd yàlla del balu yàlla del julli ci yonant bi heure yooyu ñu la récupérer jox la loo xam ne fondement yaa ngi ci biir l'islam dañ lay gën a purifier benn tubaab dafa jël ruhul adab bi ma traduire def ko français mu jël ruhul adab bi résumé ko ci benn page. Ryobi Production.